jaajëfal di leen dalalaat ci seen émission bi di yoonu tukki tey jii ñu fas yéene waxtaanee réew mi ñuy wax Islande mais balay loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi su ngeen bëggee di jot information ci réew yi nga xam ni ay réew yu baax la nekkee ci àdduna bi te mu nekk ay réew yoo xam ni képp ku fa dem moodu di nga fa amee dara képp koo xamante ne ni yooyu intéressé na la ñu ngi lay ñaan nga abonné ndax fii chaque jour dañ fi dugal benn vidéo buy wax ci benn réew bés bi yàlla sàkk bu neexee yàlla. kon sénégalais yi ñoom ñëpp dañoo bëgg a dem jóoku ci réew yoo xam ne daanaka bu leen dee wàññi matuñu juróom wala matuñu sax 6 pays te réew yi nit mën a dem mën cee gañe dara bari na trop ci àdduna bi réew yooyu nag la ñu fas yéene di waxtaanee di leen génne ci chaîne bi benn par benn di leen wax li nga xam ni moom moo fa am benn par benn moo xam mu nekkee ci continent Europe bi Asie wala sax continent bu Amérique bi wala Océanie kon su ngeen bañee dara raw leen ci loolu na ngeen abonné te topp vidéo bi ba mu jeex tàkk déglu ko mot par mot ndax wàllu tukki dafa nekk loo xam ne dafa fragile trop waaye tamit dafa nekk lu xaw a complexe loolu moo tax ku ci wax daf cee war a indi ay xibaar yu wér te wóor te ki koy wax it li muy wax nekk lu mu maîtriser doon lu mu xam loolu moo tax ñun dañuy def ay recherche yu metti pour mën a comprendre exactement lan moo xew ci réew yi nga xamante ni moom lañ leen di wax suñu fa xamee sax ay moodu yu fa ne dañu fay dem interroger leen ñu wax ñu lan moo fa ne su dee yéen a ngi door abonné ci chaîne bi xool leen ci suñu yeneen émission yi nga xam ni dañuy waxtaanee ci wàllu tukki bu ngeen ko suivre di ngeen gën a xam coono bi ñuy daj pour mën leen a indil ay information yi yu leer a leer ci réew yi. kon bu ñu dellu see ci vidéo tay bi ñu fas yéene waxtaanee réew mi ñuy wooye Islande ma nga nekkee ca continent bii di Europe. d'abord Islande ab île la su ngeen déggee île pour ñi ko xamul mooy dëkk boo xam ni wala réew moo xam ni géej moom moo ko wër bépp dëkkuwaay boo xam ni géej moo ko wër moo xam muy dëkk wala réew rek île lañu koy wooyee Islande nag moom géej moom moo ko wër waaye Islande ci Europe mi ngi gën a jege réew mi ñuy wax Écosse wala réew mi gën a siiw ñu di ko wax Norvège soriwul tamit territoire bii ñuy wax Groenland mi ngi nekk territoire bu bokk ci réew mi ñu wooye Danemark. Islande nag moom réew la moo xamante ne ni sénégalais yu bari ñu ngi commencé di waxtaanee ay mbiram malgré nag ñi ko xamul bari nañ d'ailleurs sax am na ay information yu wër ci internet bi yuy xam ne ni Islande ak Portugal bokk nañ ci réew yi dàq maye visa ci Europe mais nag ñun loolu leeruñu li leen mën a leeral mooy képp koo xam ne daal am nga opportunité dem Islande bul waaj demal. Islande réew la moo xamante ne nii am na liggéey trop te bu ñu demee bi ci biir vidéo bi di ngeen ci xam dara. Islande mi ngi toll territoire wu Islande bi mi ngi toll ci 103 000 kilomètres carrés boo dee xool Sénégal ëppee na ko quand même ay quelques junni kilomètres maanaam Sénégal 196 700 et quelques kilomètres carrés la Islande di 103 000 et quelques kilomètres carrés kon ëppee na ko tuuti rek ci ay kilomètres carrés. Islande bu dee ñi fa dëkk ñi ngi toll ci 390 000 habitants maanaam ñi nga xam ni ñoo dëkk ci Irlande ñi ngi toll ci 200 000 doomu aadama ak juróom-ñeent fukki junni maanaam 400 000 yu moyen 10 000 di 200 000 yoo xam ni manqué na fukki junni nit. kon ngeen gis ne Islande d'abord du réew mu mag daanaka taxu koo yaatu ña fa dëkk it boo dee xool itam taxuñu koo bari lool. Islande nag nekk fa mu nekkee rek su ngeen ko déggee sax di ngeen xam ni réew mu mën a sedd la ndax fa mu féete moom réew ya fa nekk yëpp ci Europe du Nord bi ay réew yi sedd lañu doon généralement
ñoom nag bu dee ci wàllu li fa nit mën a liggéey boo dee xool lépp luy liggéey lu doomu aadama bi mën a liggéey ci doomu aadama soo demee Islande am na fa moo xam li ñuy woowee hôtellerie wala restauration wala nit ki def ay nettoyage wala kuy liggéey ci wàllum industrie wala ngay am sa xam-xam màcc ci wàllu santé wala nga xam màcc ci wàllu santé wala nga nekk informaticien yii yëpp ba ci ay transport ay xeetu liggéey la yoo xamante ne ni am na foofu ca Islande buñ ko dee faram-fàccee hôtellerie boo ko déggee mooy maanaam képp koo xamante ni bépp liggéey boo xamante ni hôtel daf koy soxla bépp liggéeykat boo xam ne hôtel daf koy soxla moo xam muy ku koy ménaasal di nettoyer hôtel bi wala kuy lalaat hôtel bi dafa lal ay darab ak yu mel noonu yooyu yëpp ba ci ay accueil yooyu yëpp boo demee ci Islande da nga fay am liggéey bu dee ci wàllu restauration mooy koo xam ni da ngay servir wala ngay raxas ndab kii servir mooy ki nga xam ni su ay client ñëwee ci restaurant bi ba ñu commandé ba pare ñu war leen a indil nag li ñu commandé ñooñu di dox di ko indi leen ko jox ñoom la ñuy wooyee ay serveur bu dee góor lañ serveuse bu dee jigéen lañu bu dee itam ci biir restaurant bi ba léegi dañu fay soxla ay raxaskatu ndab ak ay cuisinier te mooy ay toggukat ba léegi ci Islande ci wàllu transport bi itam soxla nañ fa ay nit maanaam képp koo xamante ni dawal dafa nekk sa passion nga bëgg a nekk chauffeur ñoom Islande dañuy soxla li nga xamante ni moom mooy chauffeur waaye nag bu ñu nee secteur transport moom yaatu na yaatuwaay boo xam ni day romb léeg-léeg rek ki koy dawal doonte moo ci gën a fës ginnaaw loolu itam ci wàllu santé moo xam infirmier nga wala en tout cas képp koo xamante ni da nga yëngu ci wàllum faj wala nga yëngu ci wàllum pharmacie njaayam pharmacie yu mel noonu boo ñëwee ci Islande mën nga fa am liggéey su dee informaticien nga itam nit koo xam ne sa xam-xam dafa màcc trop ci wàllu informatique am nga chance bu rëy pour trouver liggéey foofu ci Islande ndax ñoom dañuy wër ay informaticiens Islande ñu fonk lool lañu sax ñi nga xam ne ay informaticiens rek ba tey bu fekkente ni ab jàngalekat nga moo xam ngay ab maître wala professeur boo ñëwee ca fa nga xam ne moom mooy Islande da nga fa am liggéey ndax ñoom secteur boobu ñu leen di wooyee éducation ñoom waa Islande dañu fay jël ay nit ci gàttal bépp métier boo xamante ne nii nit mën na ko moo xam yi fi jot a cité nii ba ci wàllu construction muy koo xamante ni soit da nga yëngu ci wàllu tabax wala ay menuisier yu mel noonu boo ñëwee ci Islande da ngay am liggéey mooy ouvrier yi Islande lépp loo xamante ni da nga koy liggéey sa métier la rek jàppal ni boo demee Islande da ngay am liggéey ndax foofu xeetu liggéey yi yëpp dafa dox léegi ban salaire mooy salaire bi gën a tuuti ci Islande maanaam li ñu wooyee salaire minimal da ngeen koy faral di dégg suñuy lim réewu Europe yi ñu koy tudd Islande nag ñoom ci Europe la ñu bokk naam waaye bokkuñu ak yeneen pays yi nga xam ne dañoo nekkee Europe ndax Islande réglementé wuñu salaire bi nga xam ne mooy salaire minimal bi maanaam li gën a tuuti ci salaire amoo droit romb nangam comme ni ko yeneen réew yi di defee bu dee Islande moom ñoom àgguñu foofu waaye li ñu fay faral di nemmeeku lu mu néew nit ki dina mën a fayeku bu dee ci euro la lu tolloog 2000 euros maanaam lu mu gàtt nit ki dana ci fayeku lu ëpp 1,300,000 francs CFA waaye nag ci fàttali loolu kenn réglementé wu ko li ñu fay faral di gis dong moom lañ leen wax noonu kon ngeen gis ni kon képp koo xam ne dem nga ci Islande da nga am liggéey malgré liggéey bi ngeen itam salaire yi fa am ay salaire yu baax a baax la Islande nag dañuy boole nañ ko ci réew yi nga xam ni ñoo dàq maye visa képp ku bëgg a dem Islande nii ngay def ku bëgg tukki d'ailleurs ci yoon wóor nii sax ngay def moo gën a wóor da ngay xool agence de voyage boo xam ne bu fiable la agence de voyage boo xam ne li muy liggéey mi ngi koy teg ci yoon nga waxtaan ak moom mu wax la yi nga xam ni Islande daf koy exiger ngeen utandoo ko ensemble
préparer voyage bi ci diiru 6 mois ferme bu ko defee ci diggante bi yow di nga gën a mën a def ay recherche gën a mën a xóotal say gëstu ci réew moomu waaye tamit gën a préparé wu ba keroog bés bi nga dem di ñaan visa kenn du la ñàkk a may soo àggee rek dañ la may. d'ailleurs réew yi mel ni Islande li tax ñu am importance mooy jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy nemmeeku ci yeneen xeetu réew yi muy soo bëggee am rendez-vous mu nekk lu jafe lool ci yow su dee réew yi mel ni ay ñoom Islande problème boobu du fa posé wu. kon loolu moo tax ñëpp war faa dem tànte ngir jéem faa dem. pour jeexal vidéo bi ñi nga xam ne ay étudiants lañu maanaam jàng nañu bam bac am envie jàng ji ca biti extérieur di tànte ci réew yu mel ni France ak États-Unis Canada boobaak léegi sonn ci dëkk ci ay at mënuñoo fexe ba dem Islande opportunité bu mag la pour yéen. kon képp ku dem université dem ci réewu Europe yi Islande tànte leen ko dana yomb lool ci yéen pour ngeen dem fa mën a continuer li nga xamante ni moom mooy seen ay études. kon mbokk yi bu dee tey moom fii la ñu yem ak yéen ci seen émission bi di yoonu tukki di leen jox dig daje suba incha allahu rabbi ci beneen réew ñu ngi leen di ñaan bu dee siiwal ngeen vidéo bi ba fii ngeen abonné aimé te partagé ko kon dig daje suba ak jàmm ci beneen réew incha allah.